mu faj aajaaj. ngërëm ñeel na leen bokk yi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci Serigne Babacar Diop TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak ñun saa su nekk ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy séq ak Serigne Babacar ci loo xam ne day jëm ci wàllum paj wala actualité wala yoo xam ne sax ay ñaan la yoo xam ne dafay daal di jëriñ li nga xamante bi moom mooy jullit bi sëñ Babacar ñu ngi amaat mbégte contentement bu baax a baax fas yéene seqaat ak yow waxtaan ñu ngi lay nuyu di lay bàyyi nga nuyoo bokk anton di lay seetaan. aouzu billah samil alim mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim di leen fay nuyoo di nangu ziar bu baax di leen wax ahlan wa sahlan. jërëjëf sëñ Babacar tey nag suñu waxtaanu tey bi xam naa moom mooy cëslaayu waxtaan yi comme ni ñu koy waxee ndax ku la xam la ci li nga xamante ni bi da nga koy yëngu mooy li nga xam ne dafa jëm ci wàllum pajum wolof ni ñu koy woowee. tey suñu waxtaan foofu lañ ko nar a def xam naa nag xam-xam bi li ci yàlla may buñ ci amoon lu toll 1 heure de temps sax du doy mais nag dañuy jéem a def li nga xamante ni mooy lay taayal waxtaan bi rek ba beneen yoon xaj na ñu mën cee amaat yeneen yoo xam ne di nga ñu ko mën a baaxee tey bu ñu seetloo jamono ji sëñ Babacar jamono toll na foo xam ne am na ñu bari bu ñu amee jafe-jafe ci seen wàllu wér-gu-yaram dañuy obligé dem seeti ñi nga xam ne dañuy yëngu ci garabu wolof. lan nga jàpp ne tey moom moo waral engouement boobu tey ñu bari tey dañ daan dem li nga xam ne mooy hôpital mais ñu bari tey bu leen dara métti dañu obligé dem ci li nga xamante ni moom mooy seeti garabu wolof yi lan nga jàpp ne moom moo pousse askan bi tey ba ñu def loolu. waa xam nga bu njëkk nit daan na am dara jot ko moo xam am soj la mu naan ngeer rat lëng xewar togg moo xam day sëqat wala mu nekk am tooy wala mu nekk lu mu mën a doon loo xam ne doon gàllankoor na ko mu naan ko mu denc saasi léegi gis koo xam ne dara da koy jot day sëqat rek jàpp ne fa war dem hôpital bu demee ñu ne ko dañ lay defal rajo wala échographie suñ ko defalee ba pare léegi mu war a demaat ci médecin bi joxaat ko kii bi mën naa ci maanaam ay feebar boo xam ne xaarul ñu lay xaarloo maanaam li la dal nii fi ne xaarul ndax mu ngi lay sonal yaa ngi fanaane sëqat xëy di sëqat yendoo sëqat balaa ngaa faju rek dana la defloo scanner defloo la échographie defloo la rajo suñu paree ne dañ lay defal analyse rang loola te bu dee ci garab wolof bi la ku ko xam dëgg lam lay jox boo ko jëlee ca saasa boo àggee boo ko naanee commencé yëg na yow lii la jàpp mu ngi deñ déjà loolu rek nit ki bu fekkee ne yombal gi ci garab wolof ak tawfeex gi ci nekk tax na ñu ci bëree bëri léegi bu leen loolu dara jotee rek dañ koy sawar a jël. d'accord ñu médecins yi am ñu ci jàpp ne des fois sax xaj na ñoom dañuy des fois ñu génne def ay di sensibiliser nit ñeek yu ni mel ñoom des fois dañuy dawloo nit ñi garabu wolof yi. ba sax ñi ngi jàpp ne feebaru roñook yu ni mel mën na ci juddoo ko yooyu. nga jàpp ne lu ñu war a encourager la wala loo xam ne la dañ ci war a taxaw defab seetlu ak nees mën a def ba moytu loolu noonu médecins yi di joxoñ baaraamu tuuma ci pajum wolof mi. waaw xam nga boo xoolee boo demee ci réewu tubaab yi. tubaab yi xamuñ sax luy garab wolof. te feebar yooyu ñoom la gën a bëree. nga ñëw fii Sénégal. feebar boobu nga gis ñu gën a dal xamuñu sax garabu wolof duñ ko jël parce que ñenn ñi ay patron lañu doon ñenn ñi jabet bu yàgg moo leen koy jox wala feebaru res maanaam lu mel ni xeetu hépatite wala yu mel noonu ñenn ñi infection moo leen koy jox léegi pourquoi ñu bëgg a jël loolu tuumaal ko ne garab wolof moo garab te ñu mu dal boo leen laaj ndax mos na naan garab wolof sax dañ naan la mosuma koo naan. ok te feebar yooyu léegi lañ ko nit ñi xam mais bu njëkk mag ñi daan gis ko xam ne daana juddu màgg ba ni muy faatoo ñu denc ko ñu ne am na 85 ans wala 90 ans wala 95 ans hôpital ñu ne musul hôpital kii médecin musu koo tiim ñu koy jàppee kéemaan dañ naan la médecin musu koo tiim góor gi maanaam dund na ba ni mu faatoo ñu xam ko médecin musu koo tiim te ci garab wolof yi wallaahi laazim fekk garab wolof dong lay jëfandikoo ne la bi muy faatu am na 95 ans am na ay liir am na séet boo xam ne nii def fi ñaari at jabar am na jabar ñu fi bàyyi joo xam ne daa ëmb bàyyi na fi jabar joo xam ne nii maanaam am na doom ji juróom-benn weer la am yow mi may laaj
ak kii caméra loolu ñun gis nañ ko ba tàyyi maanaam loolu maanaam te loolu li leen ko doon may mooy yàlla dafa defoon bu njëkk mag ñi xamoon garab doon ko doon léegi nag bëri na mag ñoo xam ne bi ñu faatoo dañoo yóbbaale xam-xam ne ndax xale yi dañoo négligé woon loolu ndax da nga koy gis parfois nit ñëw ci yow ne la man de li may faj ci yow sama papa pourtant da ka daan faj comprendre nga d'accord boo ko laajee mu ne man kay damaa sàggal rek dem na ba gaañu te man jotuma kii ndax loolu boobu topp nañ njàng mi ak po bi football ak yooyu ba daawuñu toog ak seen baay te seen baay pour mu leen koo jox itam il faut ñoom ñu nangul ko bëgg maanaam bëgg koo xam lépp loo xam ne tarbiyoo ko mënoo koo jëriñoo buñ la ko bëggoon a saa sax bindaloo ko tam du tax nga jëriñoo ci foofu laa bëggoon a ñëw ak yow ñi nga am na ñu bari ñoo xam ne ñi ngi commencé di yëngu ci yooyu nga jàpp ne comme ni nga ko waxee tarbiya bi rek doy na wala dem génn uti xam-xam uti ko feneen te gisuñ école yoo xam ne tamit moo koy jàngaleek lu ni mel comme ni nga ko waxee xam-xam bu fi maam yi bàyyi woon la est-ce que loolu kese ngàndaayoo ko doy na wala da ngay dem utiwaat leneen loo xam ne ci ngay mën a dimbale nit ki dose bi lim ciy jël ak ñaata la war a jël fi mu ko war a kii ak yooyu noonu aussi lu jar a bàyyi xel la. xam nga xam-xamu faj. dina ko amee ci ay fànn yu bëri. dana ko amee ci benn feebar dal ko ñu naan ko nangam baax na ci nangam baax na ci nangam baax na ci ba yàlla def mu daje garabam. bu ko defee bu ci wéree moom dana mën a faj loolu. d'accord expérience lay doon. expérience wala nga nekk koo xam ne dañ la ko ilham maanaam nga tëdd ñu ne la xob sàngam dana faj nangam nga xëy def ko xëy ka nga ko defal wér wala nga donn ko ci sa maam wala sa baay ñu ne la famille sàngam dañuy faj nangam ñu gis ne famille boobu loolu lañ leen ciy xam fi ne bëri na tey koo xam ne bu yemoon rek ca la mu xam problème du am d'accord waaye leen ci gën a pousse ñuy dugal seen bopp ci lu bëree bëri mooy dañuy bëgg am alal ju bëri dajale ko d'accord léegi ñu xam leen ci faj damm-damm wala lakk-lakk wala foxoj wala fasu ndigg wala bëñ wala jafe-jafe am doom wala feebaru res hépatite léegi duñ ci yem de te doyoon na sëkk bu nga xam ne lu ñu bëgg rek danañ ko ci am parce que itam wërsëg gi tolloowul te mbirum faj du business li ci jiitu mooy mu mel ni nag daf ci commencé bari parce que kenn ku nekk yaa ngi defar sab cabinet man maay sëriñ diw maay nangam mel ni bari léegi nag business boobu ñi nga xam ne ñoo ngi doon def asraar nga xam ne turu yàlla lañ gëstu bi ñu demee ba gis ne léegi loolu ñu bëree bëri maanaam soxlaatuñu yooyu ñu yor ñooñu ñëpp dañoo ibbi ay cabinet ne dañuy faj lépp te boo leen laajee tey ñu ne lépp laay faj dee rek laa dul faj loolu tam problème la d'accord ndax bu fekkoon ne kay tey kenn ki topp na dara topp dara masalan nga ne hémorroïde nga jàng ko ay at comprendre nga ndax xam-xam yëpp a yem boo ci jàng rek te yàqamti woo di nga ci am xam-xam waaye xëy na mën nañoo jàng sax ba xam ne ñu fajee hémorroïde waaye kenn jóge fële ne leen damaa bëgg am doom ñu ne ko maa ci aay ndax la mu yor ci poosam bëgguñu mu rëcc leen comprendre nga boo ñëwee ne multiplier xaalis ñu ne la maa ci aay mën naa defal valeur su xaalis nga ñëw ne leen maanaam loo leen jàmbat rek ñooñu la ñu woowee maa mën d'accord loo wax ñu ne maa mën d'accord dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne am na feebar yoo xam ne tubaab bi mënuñ ko garab wolof yee ko man ñoom dañuy dàq carrément comme genre yu demee ni hémorroïde am na ñoo xam ne dañuy wax ne tubaab bi mënuñu koo faj parce que xamuñu ko nangam wala boog opéré rek lañ ci xam ak yooyu est-ce que da ngay dëgg loolu exactement am na yoo xam ne ñoom dañ ciy tële te garabu wolof yi rek moom moo ko man fi ne jënga lii di diabète am na ñu ko faju ba wér ci garabu wolof lañ ko fajoo ba wér ok lii di hépatite B am na ñu ko fajoo bu wér te garabu wolof moo ko faj te boo demee ci médecin yi dañ lay gëmloo ne am na feebar yoo xam ne moom du wér da ngay dund ak moom rek waaw fi ne ni boo xoolee États-Unis immigré yi fa nekk koo ci gis bu ñëwee Sénégal mbuus garab lay yor lu waral garab yi dama am tension boo àggee ci saa si ñoom dañ naan la garab yi da nga koy naan à vie parce que loolu day tax ñoom seen ay industrie de développement day gën di dox
dañu bëgg maanaam nit ki di dépenser ci ay garab. d'accord bu ko defee nga dem ba dépendant ba nga xam ne fi ne boo ñëwoon Afrique tey mënoo fee toog. ok dootoo fi mën a toog parce que garab yi nga lay bind amu fi. cher na bu ko defee boo ñëwee da nga indaale sa sëq garab. su demoon ba tey bu bëgg a jeex boo demee ci pharmacie amuñu ko looy defaat obligé mënatoo toog Sénégal. garab yu bëri yooyu dama dem ba mujj ñoom mooy indi sonal ñu am ay problème mu rein. ok man gis naa koo xam ne dem nañ ba opéré ko problème mu sciatique. États-Unis biñ ko opéré. mujj mu paralysé. tëdd mënatul daal ñu évacué yow foofu comme amoon na kii assistance ak yooyu ñu koy fay. mu ñëw Sénégal léegi mais doon nañ commencé kon ne di ko fay. d'accord bi mu ñëwee fii toog na lu yàgg amuñu ko mën a faj ba yàlla def ak genn góor. goo xam ne yàlla ko mel ci mbirum seytaane. bi mu demee ci góor googu pour faju dañ ko teg ci pousse-pousse. mooy pousse-pousse yooyu ñu teg handicapé yi. yóbbu ko bu ñu ko yóbboo muy toog di xaar góor gi am ñu mu recevoir pour pare bi mu déggee ñaari muus yuy xeex dafa tiit jug dox loolu muy ak wéram. d'accord te li ma la wax nii Sénégal fii la xewee ki ma maanaam ñi ko def maanaam su ma la ko waxoon tey ñoom ñoo may dégg maanaam xam nañ man xam naa. d'accord mu am solo trop ñu jeexale xam naa temps bi dab nañu ci tënk rek tey yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yëngu ci yooyu yan feebar ngeen di gën di traité yi leen di nit ñi di gën di jàmbatal tey bu ñu xoolee pourcentage bi carrément. waaw xam nga kenn ku nekk wet gi ngay gën a yëngu ci ngay gën a xam. ku mel ni man lu mel ni hémorroïde impuissance jafe-jafe am doom. d'accord ñett yooyu moom heure su ma xëyee. ay nit dina ma si dikkal. ndax ñetti feebar yu ànd la. ku ne ñaaree ku am hémorroïde da nga am impuissance. ok di nga am jafe-jafe am doom. ku am itam varicocèle. ndax hémorroïde fi ne feebar sidit la comme ni varicocèle nekk feebar sidit. moo tax fi ne ñett yooyu maanaam boo ci mën a faj benn rek da ngay mën da nga mën yeneen yi. waaw d'accord ndax fi ne genn garab gi moom lay fajee ñett yooyu. d'accord waaw. d'accord léegi nag am na ñoo xam ne nag ñoom ci geneen wet lañuy gën a recevoir client am na ñoo xam ne ci mbirum rab lañ yem. am ñoo xam ne ci mbirum diabète. am ñoo xam ne ci mbirum hépatite. nga xam ne même boo ci amee xam-xam sax doo ci yaatal daal. c'est vrai da ngay bëgg gën a concentré ci dara maanaam di ci def preuve nit ñi gën la cee xam. c'est vrai du caagaan nag xamoo yeneen ni mais da ngay bëgg rek concentré wu ci dara. d'accord mi ngi mel ni médecin boo xam ne dafa spécialiste wu ci benn domaine muy xam-xam boo xam ne lu yaatu la xam naa ne tey bu ñu li ma ko waxee woon bu ñu toogoon une heure de temps tamit dinañ ci yaatal lu bari ñu ngi lay gërëm bu baax a baax sëñ Babacar ci gindi yooyu nga xam ne gindi nga ñu ko ci paj mi nga xam ne moom la ñuy wooyee pajum wolof wala pajum cosaan ci waxtaan yooyu nga xam ne def nga ñu ko ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñu doon topp ni xam naa du ñàkk ne beneen yoon bu ñu amaatee beneen temps dinañ waxtaanaat ci li nga xamante ni mooy wàllum paj moomu ñu ngi lay gërëm baax a baax di gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp di leen dig daje suñu beneen waxtaan incha allah merci beaucoup di borom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati